Mboki aduna, mboki diaspora yi ñuy sétane ci senioukom tv.com tay di 15 août 2015. 15 août 2015 nak ku nek xamna fi ci Sénégal fête bu reuy la. Ku ci nek day am rek lu muy wadjal ci bis bi. Tay nak ki nga xamantene mom lañu nekkal di oustaz Abdallah Diop. Oustaz Abdallah Diop da di tan 15 août ngir fêté ko d'une autre manière manam ci beneni anam. Duma sax sori ci wax ji damay rek da di nuyu oustaz ne ko ya oustaz tafadal alhamdullilah assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu ñepp di len ziyara di len balu haq di bal haq ñepp ñaan yalla jamm ak sutura ak salam yalla nako yalla defal aduna ak alakhirah bis bi comme niñ ko waxe dañ ko def bisu sante yalla ndax yalla neena ñaan len ma ma may len su ngeen ma ñaanul ma mere len yalla rek ngay xey so ba ngone boko ñaanul mu mere la keneen ku dul yalla boko ñaané ñaanat ko mu mere la legi na ñu bëgg ñaan yalla ñu nañ ko ñaané bi façon moy xey su ba jang alquran su ngone joté nga xamni yalla mom lu mu bëgg neena ku bëgg ñew ci man jaaral ci rasulullah té rasulullah moy suñu idol ñun julit yi mustafa mom moy suñu idol mom moy suñu référence ci mom lañu wara xol ndax yalla neena ku bëgg ñew ci man so jaaru ci rasulullah jarul nga exi defil dem tour ñu ne nak bu na defé kamil bi def ay dog ci suba gi ci guwon gi ñu tant invité mbokk yi ñu tok ci bass bi ñu waxtani jukkoy mustafa waxtani itam li nga xamni mom moy bëgg yaq société bi moy lima wax wax naane kashfu rajab bu ñëwé kenn du natam le ndax kay tay la wala du tay tabarakallah fukki fan ak juroom ñett ci safar bu ñëwé kenn du natable ndax tay la magal wala tay du magal deug la fukki fan ak ñaar rabiul awal bu ñëwé kenn du natable ndax tay la gam wala du gam waaw lu tax wër woow calendrier bi japp yoyu mo japp chehr ramadan te juliti mënu ñoo umando mënu ñoo waré ndo li xew lan la kon kon li xew lan la moy problème jikko la waxna ko sank mané jikko moy defar nit jikko moy defar nit alquran bi nga xamni mom lañu jang mom moy code de la route djulit ni ngay jangé code de la route bay ko ci kër ga tok ci volant bi xam nga ni fi do fi doubler ki lako jangal moy code de la route fi waro fe daw 120 ki lako jangal moy code de la route alquran nit non la wara def ci djulit bi djel ko mokal ko denc ko amul solo moy jang ko diko jëfé yalla ni su ngeen bëggé ñew ci man té ñew bo xamni du ngeen acciar ci benn doodan moy djel len alquran lolo tax ñu def suñu bis bi def ko bis sante yalla yow oustaz sank ci tambalé bis bi waw gis nañu ngeen door activité yi ci jang kamil waw ci bir jang kamil bi nak waw manam biñi jang khatmu bi waw gis nañu ngeen tan ci ñetti tour ay kilifa waw ño xamanteni seen kilifa lañu genn ak waw lan moy symboliser lolu deug la xam nga bo gisé ñuy def khatmu khatmu bokul ci alquran mais mag ñi ño rab tek ko ci ndax bi ngay jang sa lamine meuna gaaw wala ngay jang sa beut gisul ben mas wala ben haraf mag ñi jël téré bi rab ko tek ko ci ni bu nu paré baqara ba mina jennati wanas nañ jël ta ñu jangal ko khatmu bi khatmu bobu lol lay def ñu jël tour yi nak duggal ko ci mais buñu tuddul won tour it yalla yene lay xol ndax innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa yene bi yalla xamna ñi ñu nga xam ñoom lañ koy jangal buñ ko tuddé yalla xamna buñ ko tuddul yalla xamna waye dafa toll ni tuddu ko aada sénégal la rek mais buñ ko tuddul amu solo lool rek la waaw waaw lool rek la yow oustaz man yépp yeena nga nek ci wattaay bis bi waaw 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 nek choono ci yeen waaw am ñu ñoo ci andal waaw am ñu la ci jappalé deug la and ñan tay ngay gëreem waaw di len sant ñi may gëreem bi nga xamné liggéey bi yexina fi tabarakallah ñi may gëreem moy ñi nga xamné sama digënté ak ñoom dañu and té yalla tax gis nga nit boy and ak moom té muy deug yalla day duggal loxom yalla da fay wax ni rasulullah moko wax suhbatu lillahi akhiruhu alhamdulillahi rabbil alamin way suhbatu li ghayrillahi akhiruhu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un and bu yalla taxé alhamdulillahi and bu yalla taxul bay sambu bu yak may xot gañ fa ngeen mujjé sunu and nak man ak ni muy serigne saliou ndjay bobu nga xamni mo nga nek italy fa lay yëngatu way tabarakallah leppam mi ngi fi du tok ñetti wër te ñewul senegal xol njabotam ak mansour diop ak ki nga xamne moy abdourahim ñi fumay gamu ci senegal ma ak ñom ñoy and ñu jël seen auto jox mako mu melni sama auto fumay dem ñomay yob ñom lay gëreem muy saliou ndjay di abdourahim di tabarakallah usman mansour diop ak mbokk julit yeb bu ñu limé dañuy joom way ñepp japp nañ ci bis bi tabarakallah alhamdullah ya oustaz waaw ñoñu nga lim legi ñu nek italy waaw
bu yebo rek ñu xamne dinañ sétane élément bi ndax seniw comme TV way comme da di ñew rek def déplacement terrain alhamdullilah alhamdullilah couvrir li nga xamne moy événement bi alhamdullilah alhamdullilah lu xew fi inshallah ko jotale inshallah ñam yu mu gëne bu soba yalla inshallah dila sante tabarakallah di sakku ñant yow alhamdullilah yalla yalla defal yeb ñaan mom ñaan yalla neena ñaan len ma may len ad'uuni astajib lakum su ngeen ma ñaanul ma mere len mané yalla dañ koy xey so ba ngon mu laaj malaaka yi ne fi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna malaaka yi mu laaj len diw doomu diw ak diw ndax ñaan nama ñoñu ubbi kayé bi malaaka yi xol ne ñaanula yalla ni ne len mere nako kenen ku dul yalla soko ñaané ñaanat ko mu mere la motax ñaan yalla lañuy def té yalla da fay wax ni ad'uuni astajib lakum ñaan len ma may len la in shakartum la azidannakum bu ngeen santé ma doli len way primi ñaar la bu ngeen santé ma doli len la in shakartum la azidannakum way la in shakartum la azidannakum man nga ko firé itam fek yeen nga yegne mana la azidannakum ma len di doli bobu faaw nga déggé ko nonu la in shakartum la azidannakum fek yeen nga yegne mana la azidannakum ma len di doli lolu moy affaire bi ñu ñaan yalla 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 jappalé ñu yalla yalla dëgeul suñu ngam yalla luñuy am yalla ñu am yalla aduna bi yëngatuna way na ñaan yalla yalla def jam yalla doli suturey yalla deugal sunu ngam yalla ci barke mustafa sallallahu alaihi wasallam ki tok ni mom moy salihu ndjay mom la beug après jox ko mom itam mu sanni ci cadeau rek inshallah taala wa salam alaykum wa rahmatullahi taala baraka shukran jerejef.